xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu bu baax a baax nekkinu Mansour Faye Farba Ngom ak Lat Diop ca biir kaso ba. si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne ñeenti personnalité politique yooyee nga xam ne dañoo daal di servir seen réew te ginnaaw loolee lañ leen daal di jaay doole daal di leen di teg loxo ci réew mi di Sénégal daal di leen di tëj ci kaso bi ne ñooñee ñoo ngi leen daal di tëj ci chambre 42. ne ci chambre boobee ñu daal di denc ñetti personnalité politique yooyee ne chambre la bu daal di métti ndax ne seen effectif ëpp na 30 personnes waaye tamit ne benn douche rek moom moo fa daal di nekk te ne ñu fa daal di tëj ñëpp seeni besoin foofu lañ koy daal di amalee. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñetti personnalité politique yooyee ay kilifa lañ donc ne ginnaaw bañ leen téye daal di leen di teg loxo ci réew mii di Sénégal ne dañ leen a waroon a daal di uutal ku ci nekk sa propre chambre ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bañ ko tegoon loxo ci réewu Sénégal ne état bu Sénégal ca clinique Teranga la ko mujjoon a daal di denc te ne foofee chaque jour bu yàlla defoon kookee di Ousmane Sonko bu fa passé woon akub guddi ne 200 000 francs la état bu Sénégal di daan jël di ko fay clinique boobee donc ne traitement de faveur boobee nga xam ne defaloon nañ ko premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi ne li ni mel lañ war a daal di amal jëmale ko ci ay anciens kilifa yi nga xam ne nekkoon nañ fii ci régime président Macky Sall daal di liggéeyal réewu Sénégal même bu fekkee ne benn jour la. kàddu yu ni mel la kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati daal di koy jëmale ci nekkinu Mansour Faye Lat Diop ak Farba Ngom ci biir kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.